alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi munshi'ul ayami wa shuhur wa mufnil a'wami wa duhur wa yudilul ayam bayna ibadihi ibratan li zabil uquli wal absar wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaatu wassalaamu alayka ya sayyidana ya waliyallahi ya nuura masaabiha hadratillah. mbokki jullit yi di leen di ziyaara bu baax a baax di leen nuyu islaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di santaat yàlla buur bu màgg boobu nga xam ni moom moo bind ba pare nu ko neex mu jëfandikoo li nga xamante ni moom la bind. moom mooy ki nga xam ni moo bind bis yi moo bind weer yi waaye jamono ci boppam moom mooy ki nga xamante ni moo ciy def ay soppax bi ci nu ko soobee waaye tamit bind bis yi muy dem ak a ñëw waaye mu def ci njàngale mu am solo njàngale mu rëy ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy xalaat ñooy settantal di julli ci yonentam bi Mustafa afdali xalqillah moom ak i saxaabaam ñoom ñi nga xam ni defal lañu laltaay bu am solo ci diine islaam ba tey ñu mën cee jëf yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy def waaye tamit di ñaanal suñu nit yu baax ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu di leen ñaanal yàlla yokk seen yërmande yokk njëggalam ci ñoom di ñaanit ñun ñi nga xam ne ñoo fi dese bi suñu borom kàttanal ñu ba ñu mën a sax ci li nga xamante ni loolu la gërëm ko defee tey nag ñu war a waxtaan ci weer wi nga xamante ni dugg nañ ci muy weeru rajab amu bokk ci weer yi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daf leen a bàyyi xel ba loolu tax na mu tudd ko ci alquran muy weeru rajab nga xam ni weer wi mooy juróom-ñaareelu weer ci at mi. loolu bu ñu ko waxee nag dañuy gis ni kon ñu ngi dugg ci fi nisfu saani ci at mi nga xamante ni ci lañ nekk ñoo ngi dugg ci ñaareelu xaaj kon at mi daanaka benn xaaj bi weesu nañ ko maa ngi wax nag ci at mi nga xamante ni dañuy sukkandikoo ci li ñuy tuddee weeru wolof nga xam ne wolof yi dañ ko moomale seen bopp loolu te moomuñu ko kon loolu li muy wane rek mooy jamono ngi dem temps bi mu ngi dox bu baax a baax te ni jamono di demee noonu lay lekkee suñu dund nga xam ne doomu aadama dañ ko sàkkal ay lim ci ay waxtu yu mu war a dund ak ay bis ak ay weer ak ay at am na ñoo xamante ni dañuy juddu du ñu am sax ay bis dem am ñoo xam ne am nañu ay weer ci ay at waaye lu ci mën di am rek ñun ñi fi dese ni buñ la waxee ni la nangam ci at mi dem na xamal ne nangam loolu dootul ñëwaat ci sa dund loo ci deful woon rek dootoo ko ci def kon loolu war na tax ñu waggar bu baax a baax profité bu baax a baax ci dund gi nga xamante ni yàlla moom ñu ko jox jamono bi ñuy wax ñu profité ci def ci loo xamante ni nii danañu jariñ ëllëg bu ñu taxawee ci kanamam ñu bañ a mel rek ni mel ñi nga xamante ni ñoom la yàlla di melal ci alquran ñuy dund ci sàggante di dund ci sàggante ba xëy rek dee bett dee
nga xam ni ñu ngay jëfandikoo baat yi nga xam ni yàlla wax na ko ci alquran yaa xasrata ala ma farattu fi jambillah ñun de ñoo ngi woo suñu pertaange ndekete bi ñu nekkee ci àdduna am na dig boo xam ni bu ñëwee rek amatul arrière amatul ñaan li ñuy wax dérogation amatul dem rek te bu boobaa nag réccu day wees ndekete ñun suñu dund gi yépp sànq nañ ko ci loo xamante ni neexul yàlla ci jamono boobu la ñuy soog a gis ne kon ndekete ñu ngi woon ci ak pertaange bu rëy a rëy ndax ñu ngi doon jeexal seen dund ci li nga xamante ne nii yàlla gërëmu ko waaye tegawul ci shariatul muhammadiya kon loolu ñun ñuy dundit war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee weer bi nga xamante ni mooy weeru rajab am solo goo xamante ni am na ko tax na ñu wutal ko ay tur yu bare xëy na tur yooyu yëpp duñ ci mën a jaar waaye dinañ ci wax lenn rek loo xamante ni dinañ ci gën a mën a dolli ko ci weer wi nga xamante ni ci lañ nekk ci turam yooyu bokk na ci ñu koy wax ash-shahru al-asam arab yi bu ñu koy tuddee shahru al-asam tudde nañ ko tur woowu ngir dafa nekkoon weer woo xamante ni saa yu masaan ñëw xeex yi nga xamante ni ñu ngi ko ci daan def ñoom arab yi weer yi bu masaan ñëw lépp lu di wàllu xeex dañ koy teg ci suuf ngir lan ormal boo xamante ni jox nañ ko weer bi ormal bu ñu ormal weer bi nga xam ni weer bi laata sax l'islam di ñëw jaahiliya dañ koo fonkoon lool ci saa su masaan ñëw rek lépp lu di maanaam wàllu violence dañ koy teg ci suuf mu ngi mel ni rek suñu jamono bii nga xam ne tey boo tuddee lu ñu naan màggal wala lu ñu naan gàmm wala lu ñu xew-xew yi nga xamante ni mooy xew-xewu diine yi am Sénégal bu jotee yu bari yoo xamante ni ñu ko ci doon def ci loo xamante ni nii ci ay affaire histoire ak violence ak yu mel noonu dañ koy teg ci suuf mën naa ci lim rek lenn mooy suñu mbokki sëfër si nga xamante ni ñu ngi woon ci grève fan yi rek suñu juumul kilifa bu mag bi mooy sëñ Mouhamadou Moustapha sëñ Mouhamadou Moustapha àdduna ci ba ñu teg seen mbir yëpp ci suuf ñu commencé daw xëy na loolu mën nañ ko cee joxe misaal waaye tamit dinañ ko tuddee al asab bi nga xamante ni mu ngi jóge ci sab baya sub muy mbëbëtal nga xamante ni day sotti bu bare bare nee nañ li tax ñu tuddee ko tur woowu mooy bari bu yàlla di bari sotti yërmandeem ci mbindeefam yi ci bu weer wi bu xamante ni terewul nga xam ni wax naa ko léegi nga xam ne bokk na ci weer yi nga xam ne moom yàlla dafa ko teral kon saa su ñëwee da ngay gis ni yàlla day yokku yërmandeem ci jàmm la looloo taxoon ñu tuddee ko tur woowu ñetteel tur bi doon nañu ko tuddee muy munasilul asinna ba tey day lëkkaloo rek ci xeex yi nga xamante ni nii arab yi doon nañ ko def te bu weer yu jotee ñu teg ko nga xam ni dañ ko dëppale ak seen arme yi nga xamante ni ñoo ko doon yor ci seen xeex yeeg jaasi yi nga xam ne dañ ko daan def ci seen i mbar bu ñu waree xeex rek ñëpp dañuy préparer seen i arme dugal ko ci seen i mbar ngir war gawar yi ngir dem xeex nee na nag weer yi bu jotee yooyu yëpp dañ koy dindi dañ koy teqal nga xam ni boo leen gisee rek da ngay xam ni ñii nekkuñu ci waajtaay yu jóg dem di xeex kon loolu lépp day wane war ma woo xamante ni nii joxoon nañ ko weer woo muy dëpp bu baax a baax nag ak yàlla ni mu ko saxalee ci alquranul karim ndax baax na ci lépp loo xamante ni yaa ngi koy wax nga xool li nga xamante ni moo koy saxal ba boo ko waxee kenn du ci am dégg-dégg ñu mën ko indi orma boobu may wax noonu yàlla daf ko saxal ci alquranul karim wa demee mu ngi naan inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum zalika diinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum ay boobu boo ko jàngee di nga gis yàlla muy wax ni at mi kat limu weer yi mu ngi toll ci fukk ak ñaar waaye ci fukk ak ñaar yooyu tànn na ci ñeent yoo xamante ni nii daf koo tànne al ashhurul hurum mooy ñeenti weer yoo xamante ni daf leen a seppi ci fukki yeeg ñaar yi ngir ni yii kat daf leen a ormal
daf leen ormaal mooy lan mooy weer yooyu su ñëwee képp koo xamante nii daanaka yaa ngi doon lekk lu baax boo ñëwee ci weer woowu yu baax yooyu yàlla doon la fay bu la ci doon fay fukk dana ko ful lépp loo ci def ci loo xamante ni lu baax dana ko ful waaye tamit al aks bil aks noonu la demee tamit ci weneen wàll képp koo xamante ni yaa ngi nekkoon ci loo xamante ni ak mooy yàlla la mooy yàlla di nga doon def ci yeneen weer yi bokkul ak ñeenti weer yi du bokk degré du bokk ak payoor ci fii lay gën a degré bu fekkee ne ay duma lañ la ci dugal duma yooyu dinañ ko gën a taral bu fekkoon bàkkaar lañ la ci doon bindal bàkkaar yooyu dinañ ko gën a yokk kon loolu mooy li nga xamante ni mooy orma weer waaye bu jeexalee aaya bi ni fala tazlimu fiihinna anfusakum bu leen ci tooñ seen bopp waaw tooñaate yàlla daf ko mas a ñaawal daf ko mas a dàq daf ko mas a xaraamal waaye rawatina weer yi nga xamante ni daf koo tànnal boppam ba pare dëgëral ko ni bu leen ci tooñ seen bopp tooñaate foofu nag day dugg ci bu fekkee ni dem nga ci asl bi ca cosaan la mooy yàlla newoon na leen bis bi bu ñëwee ba du leen ci def dara loo xamante ni luy xotti xormay weer bi la moo taxoon xëy na ñële buñ ci daan xare ñu bàyyi waaye dina dugg tamit ci fala tazlimu anfusakum muy bu leen ci def dara loo xamante ni yàlla gërëm bu leen ci def dara loo xamante ni ak mooy yàlla loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgëral na ko ci xadis ci waxaat ni at bi kat dafa doon fukki fan ak ñaar waaye mu limaat ci arbaatun xurum salaasun mutawaliyaat ci ñett yoo xamante ni dañoo tegloo mën nga cee leen zul qaada zul hijja ak muharram waaye mu jël rajab mu mel dafa isolé woon ñett yooyu nga xamante ni ñoo tegloo nga xam ne rajab dafa nekk bayna jumaada al axar wa shaaban nga xam ni moom toftaloo ñett yi nga xamante ni ñoo toftaloo ci bu njëkk bi bu ko defee ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ci def ci lu ñu mën ci ay jaamu yàlla ndax ki nga xamante ni xëy na ci weer yi weesu bari na ci loo xamante ni mu ci doon tooñ suñu borom wala nekkoon na ci ak sàggante boo xamante ni taxoon na mu doon woyofal yu bare bare ci jaamu yàlla yi weer bi bu ñëwee nga xam ni force la ci moom occasion la ci moom ngir ya nga xamante ni rëccoon na ko ci ginnaaw mu mën koo far ndax suñu borom mu ngi wax ni innal xasanaat yuzhibna as-sayyi'aat yi nga def ci yu baax yi nga def ci yoo xamante ni yàlla gërëmu ko bul ci xaddi xamal ni yàlla jox na la ay occasion donc fekk yaa ngi dund rek tuub du wees rawatina nag jamono bi nga xamante ni nee nañ lépp loo ci def rek yàlla daf koy ful kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jëfee ndigali yàlla yi ak lépp loo xamante ni nii rek yaakaar nañ ci gërëm suñu borom subhanahu wa taala ko defee am na waykat bu boo xamante ni nii bind nañ ko lool ci wàllu arab yi xam ni day wax ci weer bii ni nga xamante ni terale nañ ko mu ngi wax naan bayyi saxiifataka sawdaa fi rajabin bi saalihil amali mundi min al-lahari da foofu mu la koy wax ni na nga weeral sa saxiifa maanaam sa page bis yi dañ ko misaalee ni comme ay page ay feuilles yu weex tàll yoo xam ne kenn mënu ci dara waaye na nga weer bu ñëwee na nga profité weexal ko ba mu weex tàll moom laa doon wax léegi rek ci lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon def ci naka sudul noonu na nga profité ci weer bi ngir def ci loo xamante ni dana la effacer yu baaxul yooyu nga xamante ni yaa ngi ko doon def mu ngi lay wax tamit naan shahrun haraamun ataa min ashhuril hurum iza da'a Allaha daa'in fiihi lam yaxri weeru ñaan la tamit weer la woo xamante ni nee na lépp loo xamante ni ñaan ko ci suñu borom du ko delloo waaye bu ñu demee ci suñu waaju baax bi mooy Cheikh Khadim radiyallahu ta'ala anhu mu ngi koy tatagal weer bi moom rajab ak ñett yi nga xamante ni ñoom la àndal xam naa ne foofu la ñuy daanale ngir fonk bu ñu fonkoon li nga xamante ni moom la yàlla fonk bu fekkee da ngaa doon ak jullit
nekk ci diine islam lépp lu yàlla foog ak yeneen tam da nga ko war a foog wax naan busra naan bëgg leen ndax yàlla indil lañu occasion boo xamante ni nii mën nañ ci amee magfira ba faw muy ak njëggal busra lana qad atana al juuda wal karam busra lana qad atana al juuda wal karam la mastahallat alayna al ashhurul hurum waaw gis nga mu ngi wax ni bëgg leen ndax bëgg jot na lu tax mooy yàlla indil nañu occasion boo xamante ni nii mën nañ cee jaare ak ngërëmal suñu borom ba faw kon dafa mel ni xam naa ni waxtu wi mu ngi jege ko defee dañuy wàcce suñu escale foofu rek ko defee ñu mën a waajal li nga xamante ni moom mooy waxtu wi kon ñu ngi leen di tubalaat bu baax a baax di jégalu bu baax a baax waaye tamit di leen ñuy gën a soññante ci suñu bopp gis nga li ci wax yëpp nga xam ni dee ñu jege la soriwuñu dara kon bu ñu dara jaral ci àdduna di nekk ci loo xamante ni daf ñuy fàtteloo waajal fa nga xamante ni fa lañ jëm bu ñu ko daray àdduna jaral bu fekkee ni li ñuy xëccoo dañ koy xëccoo ngir suñu njariñ wala suñu njariñu diine wala suñu njariñu askan waaye wala ngalla bu ci def loo xamante ni daf ñuy jural coono àdduna ak àllaaxira coono boobu mooy lan mooy mën nga ciy génne sa làmmiñ loo xamante ni nii mën nga ci am duma yàlla àdduna bii ak àllaaxira wala nga jëfe ci noo xamante ni nii da lay jural buggalu àdduna ak buggalu àllaaxira kon nag loolu ñi nga xamante ni ñoo am xel loolu war nañ ko jàpp ndax dundu àdduna dundu bu gàtt la dundu bu gàtt yàggul dara kon ñu ngi wàccee bopp suñu kàddu ci tubaab bu baax a baax wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh